min baytika bilxaq wa inna fariqan min almuminina la kaarihuun yujaadilunaka fi lxaq bacdama tabayyana ka annama yusaaquuna ila almawti wa hum yanduruun. ndax am na ci jullit ñi ñu yëg waa Màkka ak nañ waajee loola diis ci ñoom ñu ne dañoo bëgg a wàññeeku ragal a continuer de xeex ndax jóguñu woon ngir xeex bu toll nii waaye kilifa ya Abubakar ni Siddiq jóg wax juy tegtal ne yonent bi yow la ñuy déglu yow la ñu àndal foo ñu joxañ foofa la. Omar ibnu Xataab jóg wax lu mel noonu. Almiqdaad ibnu Amru jóg wax lu mel noonu dolli ci ne yaa rasulallah imdi lima araaka allah fa nahnu maak wéyal ci li la yàlla wan ñun ñi ngi ànd ak yow wallahi laa naqulu laka kama qaalat banu israila li muusa idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaacidun walakin idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatiluun fa walladi bacasaka bilxaqi law sirta bina ila barki lgimaat la jaaladna maaka man duuna xatta tabluga. Almiqdaad ne yonent bi ñun duñ la wax mukk la banu israil waxoon Muusa idhab anta wa rabbuka fa qaatila yow ak sa borom dem leen ngeen xeex ñun fii la ñu toog mënuñoo xeex ak ñee duñ la ko wax dañ naan la demal yow ak sa borom ñi ngi ànd ak yéen di xeex ci seen ginnaaw ne ko maa ngi gën ci yàlla mi li yónni ci dëgg foo ñu joxoñ foo dox ak ñun ñu dem fa ku dox suñ digg ak foofa ñu xeex ak moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen aw yiw waaye nag ñoom ñett ñi muy Abu Bakrin muy Omar muy Almiqdaad ci muhaajirin lañ bokk te muhaajirin yi ci ñett téeméeri fukk ak ñett yëpp juróom-ñett fukk ak ñett rek la ñuy tollool ñoom ñoo gën a néew ña ca ëpp ay ansaar lañ. moo tax yonent bi bëgg a xamit waa ansaar yi ñoom lan mooy seen xalaat moo tax mu ne ashiru alayya ayuha nnaas wax leen seen xalaat nit ñi wax leen waa ansaar xam ne ñoom la jublu. ka yore woon seen drapeau ba muy Saad ibnu Muaz ne ko wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah dafa mel ni ñu nga bëgg wax yow ko yàlla yónni yonent ne ko ajal waaw yéen laa jubla wax de. Saad ibnu Muaz ne ko ñun de yàlla dafa yónni ñu gëm la dëggal sa boote seede ne li nga indi rek kay dëgg jox la suñuy kóllëre fasante yow ba mu dëgër ci ne loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi kon wéyal ci li nga bëgg loo ñu digal rek loola la ñu jëfee ñi ngi gën ci yàlla mi lay yónne ci dëgg géej gi boo ñu ko xuus loo woon ñu xuus ko kenn ci ñun du des ginnaaw xeex ñun ay muñkat lañ ñu yàgg xeex lañ te bu xeex bi amee yàlla dana la won ñun ñooy ñan fasir bi naa doxal ak ñun ala barakatillah ci barke bi yàlla. ci la yonent bi gën a kontaan wax aw yiw ñaanal leen aw yiw. léegi nag ab xare dafa laaj waajtaay laajit xam ñi ngay xeexal ñooy ñan ak nu ñu toll seen doole nu mu toll waaye laajit nëbbu sa bopp ba say noon duñ la xam loolu ay stratégie yu mënta ñàkk ci xeex. moo tax yonent bi jamono ju nekk mi ngi doon gëstu di xam waa Màkka ak nuñ ñëwee ànd na ak Abu Bakr ni Siddiq di wëndeelu fekk xare bi wàcc nañ ci barab ñu jóg di wër di dox ba taseeg benn góor goo xam ne ci arab yi la bokk yonent bi daal di koy laaj ne ko waaw xew-xew yi di bëgg a xew diggante waa Quraysh ak Muhammad ak ay saxaabaam loo xam ci ñoom loo dégg ci ñoom maanaam ngir bañ góor gi xam ne ñoom ñooy waa Madina muy yóbbu seeni xabaar ca seeni noon moo tax mu laajee ko nii góor gi ne ko waaw yéen de bala ma leen a tontu li ngeen ma laaj yéen ñaar ñii da ngeen maa wax yéen fu ngeen bàyyi ko fu ngeen bokk yonent ne ko tontu ñu rek waxal boo ñu tontoo danañ la tontu góor gi ne ko waaw awa zaaka bi zalik ndax bu ma leen tontoo ngeen tontu ma yonent bi ne ko waaw sallallahu alayhi wa sallam góor gi ne ko man dégg naa ne Muhammad ak ay saxaabaam xamul ne kii mooy Muhammad kii Abu Bakrin la góor gi ne ko dégg naa ne Muhammad ak ay saxaabaam génn nañ jógee nañ Madina bés sàngam loolu ma dégg bu dee wér na noonu la demee tey war nañoo tollu bés barab sàngam
te barab boobu mu wax fa la saxaaba ya campé fa lañ wàcc ne ko dégg naa it Quraysh génn nañ màkk bés sàngam bu dee loola ma déggoon lu wér la tey war nañoo toll barab sàngam te noonu mu waxe woon it booba waa Quraysh foofu lañ wàcc foofu lañ toll kon góor gi tontu na ne yonent bi waaw léegi mim man antuma yéen ñaar ñi nag fu ngeen bokk yéen fu ngeen jógee sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo li ñuy wax tawriya ne ko nahnu min maa nun ñi ngi bàyyeekoo ci maa mooy firi ab ndox cosaan li nga xam ne muy ndox ak ban ci la yàlla bind nit ci la bind sunu maam Adama alayhi salaam daal di dem góor ga taxaw jaaxle naan waaw min maa mooy lan amin maa il Iraq wala maawu ga nekk Iraq la wax ne fa lañ bàyyeekoo kon yonent bi am na xabaaru ay noonam ak seen tolluwaay waaye nëbb na xabaaru jullit ñeeg seen tolluwaay ba góor gi bu waa Màkk dajoo nag moom it du leen mën a wax lu wér lu leer lu mën a dogu ci ñoom ginnaaw loolu yonent bi yebal ñeneen waaw maanaam ci bés boobu yonent bi yebal na ñenn ci saxaaba yi ku mel ne Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam Saad ibn Abi Waqaas ak ñeneen ñu jóg di wër di wut ay xabaar ñoom ñu dox a dox ba àgg cim ndox gis fa ñaari jaam yuy root ñu jàpp leen indi jaam yi ci yonent bi fekk yonent baa ngi kàbbar di julli waaye biñ yegsee mbooloo mi laaj leen ne leen yéen ñaar ñi yéenay ñan ñaari jaam yi ne nun waa Quraysh ñoo ñu yónni ñoom la ñu wutal am ndox mbooloom jullit ñi gëmuñ leen jàpp ne ñaar ñi Abu Sufyaan leen yónni ñoom yëgaguñ xamaguñ ne Abu Sufyaan rëcc nag njëgg ma pour ñoom Abu Sufyaan moo yónni ñaar ñi dañuy nëbbu bañ a wax li xaw ñu di leen laaj ñoom it ñu dëgër ci waa Màkka leen yónni laajee yegg sax ca di leen dóor di leen xupp ba ñaari jaam ya ne waaw léegi kon Abu Sufyaan moo ñu yónni ñu bàyyi leen yonent bi pare ci julleem ñëw ne leen waaw yéen ñii bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen bu ñu waxee lu dul dëgg ngeen bàyyi leen dëgg gi mooy waa Quraysh ñoo leen yónni yéen da ngeen di bëgg ñu wax leneen buñ ne leen Abu Sufyaan leen yónni ngir ragal dóor ngeen bàyyi leen te loola du dëgg Abu Sufyaan yónniwul leen wallahi innahuma li Quraysh ci la laaj ñaari jaam yi moom yonent bi ne leen wax leen ma ana waa Quraysh fuñ nekk ñu ne ko hum wala hadha al kasib ña ngi ca gannaaw montagne beñ bële ca al udwatul quswa yonent bi ne leen ñoom ñaata lañ ñu ne ko bari nañ de mu ne seen lim laa wax ñaata lañ ñaari jaam yi ne ko xamuñu nuñ toll dëgg-dëgg nag waaye bari nañ yonent bi laaj bët bu set ñaata gëléem la ñuy dundee ñu ne ko fukki gëléem wala juróom-ñeent rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ñoram ak xamam ne kon de ñoom junne lañ wala juróom-ñeenti téeméer ndax téeméeri nit yu ne ñooy dundee benn gëléem comme fukki gëléem ak juróom-ñeenti gëléem la ñuy dundee ñu ngi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak fukk junni te it loolu noonu la demee mu laajte waaw ana kilifaay Màkk ñan ak ñan ñoo ci bokk ñu tuddal ko kilifa yu bari ne ko Utbatu ibnu Rabia ci la bokk Shaybatu ibnu Rabia ci la bokk Abul Buxtari ibnu Hisham Hakim ibnu Hizam Nawfal ibnu Xuwaylit Alxaaris ibnu Amir Tuayma ibnu Adi Nadru ibnu Alxaaris Zama ibnu Aswad Abu Jahli Amr ibnu Hisham Umayya ibnu Xalaf kilifaay Màkk yi ñu ngi noonu yonent bi wëlbatiku ci ay saxaabaam ne leen haadihi makkatu qad alqat ilaykum aflaada kabidiha makk ngi nii nag lañ gën a baax le lañ leen sànni makk jox nañ leen seeni kilifa yëpp seen dogiti rase lañ leen jox ñu gën a foor ci ñoom alquran nettali na ci guddi googu yàlla ji taw boo xam ne wet gi jullit ñi féetee taw bu yemamaay la bu dëgëral suufu beeñ ca bañ mën a dox te seeni tànk du nuur ci biir beeñ bi dox fa dootul jafe waaye taw boo xam ne dalal na seeni xel ak seeni xol
may leen ak dëgër ba ña doon bëgg a déngee ko sikk sàkk teewul ñëpp daal di mujj rek am ak dogu ak dëgër fas yéene soobu ci xeex bi. taw bi lii la jariñ jullit ñi waaye ci jamono jooju wet ga waa màkk féete woon taw ba dafa rëy nekk waame wu rëy wu tar ba gàllankoor seenub dox teg leen ay jafe-jafe ki coona bi ñu xëyee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ak xare bi dem yegg ci barab bi ñu war a xeexee muy Badar ñu wàcc teg seeni bagage alxubaab ibnul munzir kenn la ci saxaaba yi xam-xamam ci xeex ak nañ koy préparé ak nañ koy taxawalee di lu rëy ne waaw yow yonent bi fii nga wàccee ñu nii ndax yàlla la ko digal ba mënuñ fee jógee mënuñoo dal faneen wala sa xalaatu bopp la sa pexem bopp la yonent ne ko lii sama xalaat ak sama pexe la alxubaab ibnul munzir ne ko yaa rasulallah fii du wàccuwaay bi gën nañ jóg dem ba gën a jege ndox mi wàcc sës ci ndox mi jël ci ndox mi liñ xaajoo yeneen teen yiñ xaajoowul ñu sàkkal ko pexe ràppal ko loolu moo ñuy may bu xeex bi commencé ñun ñooy féetewoo ndox mi teg ci loxo suñu noon yële buñ maree duñu mën a naan buñ soxlaa ndox duñ ko am waaye buñ deful loolu ñoom bañ def ko danañ dox suñ digg ak ndox mi ñu soxla ndox duñ ca mën a jot yonentu ne ko laqad asharta bi ra'yi indi nga xalaat bu jub daal di jóg ànd ak ay saxaabaam ñu dem foofa sës ca ndox ma defar seeni mbalka dajale fa ndox lañ soxla sàkkal pexe la des ca ndox ma ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Saad ibnu Muaz ma yoroon drapeau ansaare ne ko ah yow ki yàlla yónni ak yan bu rëy bu diis bi la yàlla yan diina ji nga war a jotli àdduna nañ la tabaxal ab wàccuwaay defar la xayma takk ay gëléem tegal la ci bunt bi boole la ak ndaw yu lay garde ñun ñi ci des ñu dem xeex bu ñu gañee xeex bi alhamdulilah waaye buñ ñu gañee buñ ñu rayee bañ jeex nga mën a war warukaay yi dem ñibbi boo demee Madina da nga fa fekk ñeneen a nga fa bul fàtt ne Madina ñu bare fa nañ jógee woon moo taxoon ñoom ñu toog ndax yonent ba muy jóg dafa ne woon rek dafa am lu ñuy sàkku ku waruwaayam teew mu jàppandi rek na ñëw ñu dem ku waajtaayam jekkul nag mën naa toog lii la Saad ibnu Muaaz wax yonent bi nga xam saxaaba yi ndeysaan seenu xër ak seenu bëgg yonent bi mu gënal leen seen bakkan gënal leen seen lépp te noonu rek la war a demee nag ndax mooy ki yàlla yónni war a jot li kàddu yàlla gi te buñ leen gañewoon rey leen bañ jeexit bu demee Madina mbooloo mu ni toll wala mu ko ëppang fa ñoo xam ne ni ko Saadu waxee ñun gënuñ laa bëgg comme ñoom buñ xamoon ne xeex bi ni lay demee ñoom ñëpp danañ ñëw yonent bi daal di kontaan ci wax jooju tagg ko ñaanal ko aw yow ñu defaral ko am mbaar wut ay ndaw ca ansaar ya ñu taxaw ci buntu mbaar ma di ko garde guddi na yonent baa ngi préparé xare bi jóg di dox ci barab bi ñu war a jàmmaarlooye barab bi ñu war a xeexee dëgg ci guddi gi balaa suba ci guddi gi yonent bi dox na fa di joxoñ naan diw fii lay dee diw fii lañ koy reyee diw fii lay daanoo diw fii lay dee ba bët setee wala ba mu noppee ci loolu mu toog di julli di ñaan dañ benn xëkku garab la jàkkaarloog mu doon saatre muy julli waaw jullit ñi nag fanaan guddi goo xam ne gu teey la ànd ak xol yu dëgër yu dal taw boobu wàcc laabal leen dàqal leen seytaane takk seeni xol saxal seeni ndëggu ni alquran waxee id yughashikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza ash-shaytaani wa li yarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdaam ca suuratul Anfaal loolu nag maanaam moom mooy guddi gi nga xam ne buñ xëyee ci la xeex bi war a commencé waa mag
ñoom it ñi ngi yegg si ci barabu xeexukaay bi waaye ña ngay werante am ñu ne nañ continuer xeex am ñu ne nañ wàññeeku njëgg maa ñu taxoon a jóg te raw na waaye ab groupe ci waa màkk yi daw ñëw ci ndox mi ci pegg jullit ñi ne dañuy naan bañ yegsee yontu ne bàyyi leen ñu bàyyi leen ñu naan waaye mboolem groupe boobu naanoon ñoom ñëpp rey nañ leen ba mu des kenn ku tudd Hakim ibnu Xizaam ginnaaw gi tuub na dugg ci lislaam fu mu daan gëñee walladi najjaani min yawmi badar maa ngi gën ci yàlla moom musuloon yawmu badar ndax moom ak mbooloo moom naanoon ca ndox ma ñoom ñëpp dañ leen rey foofa ba mu des mel nu moom moo tax mu daan gëñee maa ngi gën ci yàlla mi musal keroog bi su badar bi ñu xëyee waa Quraysh dañoo yebal kenn ci ñoom muy Umayru ibnu Wahb al-Jumahi ne ko demal nga xooli ñoom seen doole nu mu toll ak seen mbooloo Umayru war aw fasam dàq dawal rëppatal ñëw ci jullit ñi wër leen xool dellu ci waa Màkka nañ ñee daal war nañoo mat ñetti téeméer wala ñetti téeméer ak yu tegal tuuti wala ñu manqué ko tuuti ne waaye xool gi doyugul xaaral ma dàq xool ca gannaaw est-ce que amul ñeneen ñu làqu ñeneen ñu yegseegul amul ñeneen ñu nëbbu ñu leen war a dimbali si dàq aw fatam wër ci xur ya yéeg ci kaw montagne ya gisul dara ñëw ne leen gisuma dara ne leen waaye nag yéen waa Quraysh tey day bisu xay la de moo taxaw suñu kanam ñi ngi jàkkaarloog waa Madina yi mbir mi nar naa métti ndax ñoom amuñu wéeruwaay amuñu lu leen mën a aar lu dul seen jaas yi